taw xew bi ñu leen di bëgg wax ma nga am ci réewum Japon mom lañu tuddé fête des hommes nus manam ay goor yu nga xamanteni dañu def yaramuneen bi nak danaka dara du leen wër lu wéssu ngemb lu ndaw lolu nga xamné mom ngeen gis ñu takko fête gi nak likoy mandargal modi ni goor ñooñu dañuy dajé ci benn barab bobu nak da fay fekk mu sedd guuy sedd ba danaka thermomètre bi boko xolé dina yees 0 degré ñu jël ndox mu gëna sédati di leen ko sorti gogu ñu leen koy sorti nak ñom dañ koy muñ ndax loolu mom moy tax ba lepp lu nga xamné malheur la wala lu nek ci seen yaram dal di jenn daf leen di purifier manam ci misal loolu boko doon xayma da fay melni ndep lu nga xamné dañ koy def mu nek ndep collectif bu goor ñepp di dajé ñu sorti leen ndox mu sédd guuy ñu muñ ko bu ko défé tagok lepp lu nga xamné daf leen nalon galankor ci seen aduna lolu nak dina am kenn ko nga xamanteni mom moy homme bonheur koku nak danaka ñepp dañ koy bëgg laal ndax te mom dal moy mandargal li nga xamanteni ni teggi nañ ko ci yaramam mu jëm ci walu musiba ak bala bu wara dal ci askan bi wala bu nara dal ci mom ñoñu nak buñ ci joggé dañuy jël xalé yi tabal leen ci li nga xamni mom modi buubi nak di pan mom lañuy jël def ci xalé yi bu ko défé xalé yi mëna am yurgu yaram mëna am guddu fan waye tamit fet gi dina tax bañu xamné dal at mi di ñew dina nek atum natangé atum xéewal atum jam ci réewum Japon lolou nak ma nga xew ci pays réewum Japon duy gënt deug la ci nonu ngeen ko gissé muy la preuve parmi